comment vous allez am ngeen jàmm naka talax-lax réew meeg dajji ji rakam jeeg lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fair play ku corriger yaa xam nga insister dëgg yàlla loo ci góobe gar ko am ngeen jàmm voilà yéen ñaam ay bag ak yooyu ak ay BFM sax xewuma ko ay certificat CFE kaay leen jàpp ci fair play parce que lii du français facile te man français facile la ay lire voilà léegi nag vidéo bii parti Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi je demande de l'aide à toute la population sénégalaise que vous me expliquez ce qu'il a dit dans les commentaires s'il vous plaît. Je peux vous donner l'information mais aidez-moi à comprendre ce que le père de la nation a dit parce que non xibaar nag ki ma koy jox barke yam naa ko mas a weer nag yàlla xam naa la mas a weer yi xaw ma kañ lay doon mais naa la mas a weer barke yow mal xulóojil basar nee naa la ba taay xibaar yi déema ko audio non déema ko audio parce que nag man samay bind xam naa ko li may bind xam naa ko mën naa koo lire waaye yow li ngay bind mënoo koo lire parce que lii dëgg yàlla français France la te man français facile lay làkk voilà man samay bind ay tere laay def rek ay tere laay def rek waaw ay tere laay def tere bu gudd bi mooy bàyyi Sonko tere bu gàtt bi mooy bàyyi diw tere bu njool bi mooy kii ron bi mooy kii man yooyu man njàngum gumba lay jàng man bokkuma yéen ñuy jànge ay lii vraiment le niveau est très haut ngeen def ak coonam ngeen jàmm essayez à vous donner cette information et laissez Ndeye Mbile ji expliquer sa explication vraiment parce que vraiment la France est France je me débrouille seulement ñu ni le projet de transformation systémique voilà jàll na de fit wi rëy fit wi rëy rëy na nag le projet de transformation systémique le père de la nation Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéy na ca yàbbi tungu ne du neew nag ñuy nataal wax dëgg yàlla man xawma luy le projet de transformation systémique man xam naa le projet xam naa transformation loolu lépp comprendre naa ko mais systémique vraiment c'est une phrase qui est très haute à mes oreilles wax dëgg yàlla comprendre ma lii léegi yéen ñi nga xam ne yàlla dimbale leen yéen seen niveau xaw a haut tuuti après vous me expliquerez ce que le père de la nation a dit donc le père de la nation Bassirou Diomaye Diakhar Faye c'est quoi ak lan moo tax ak lu ko sabab le projet de transformation systémique. Cette transformation systémique globale du Sénégal assumée doit placer le capital humain national au cœur de notre stratégie de rupture pour un développement endogène. Elle doit également valoriser en priorité notre jeunesse et son potentiel dans le déploiement de proximité des politiques publiques. Elle doit aussi et surtout repositionner et revaloriser nos territoires en pôle cohérent et attractif et mettre l'exploitation de nos ressources naturelles, forestières, pétrolières, gazières et halieutiques au profit exclusif du Sénégal et des Sénégalais. Ok, je sais. Je viens de sais. Nga dëgg de pourtant dama góorgóorlu rek de mënoon naa ko comprendre ci faire pele nag waaye ku corriger da yaa xam liggéey bi dàq ci liggéey mooy ngay liggéey te amul corriger ku corriger sa bopp looloo tax jànguma man kenn du ma corriger looloo tax jànguma de ay matag yi yëpp ma ko daan def ay devoir ak yooyu ma ko daan def nii monsieur bu corriger sax boo xamee moom laay may zéro moom monsieur pour xamal leen rek ni maanaam man kenn du ma corriger ku corriger yaa xam moo waaye Baye Abbas Fall kii bàyyi na ko Baye Abbas na nga def ak coono génn na ca ba set wicc génn na ca ba set wicc Baye Abbas génn na ca de wax dëgg yàlla gém man nga ko retirer de plainte bi man naa def ak coono Baye Abbas ñu ne Baye Abbas Fall daa porte plainte ki nga xam ni moo di Adama Gueye sosal ko sa suñu weng doon njoos ba xam Baye Abbas Fall dina ko ci baax waaye luppe ndax daa sonde Baye Abbas Fall dur ko plainte mu wëlbatiku nag tuuti daan ni ko wéy monsieur Abbas Fall vraiment tu es mon frère tu es mon ami vraiment c'est pas de la accusation mais c'est de la demande. Il a transformé l'accusation en demande.
réew mi neex na nag waaw ok mal xuloojil basar réew mi neex na nag ma ne ko ci réew mi neex na nag Baye Abass Fall jëy ci yàb bi ndaw mi nar a taal réew mi waaw waa Pastef yi nag waa Pastef yi soof nañ nag yow nooy nekkee parti au pouvoir yow ni kenn du la laal kenn du la attaqué les enfants de Baye Abass Fall ils sont très nombreux presque le tiers de ce pays su dul woon Baye Abass Fall leen gën a fësal ci yéenekaay yi booy dañuy taal ay pono Ndakaaru ci li ko Baye Adama Gueye diffamé waxal ko loo xam ni nekkul pourtant nag Baye Abass mën ngaa bàyyi booy taal rek. justice am na ci réew mi man ñëw naa ci justice ñoom buñ jéem dara. ñoo gëj a taal nag gëj ñoo taal de Baye Abass du ma doon bàyyi gu nay taal yow. ñun politique dañ ko bëgg a soppi ci réew mi du xeex du xuloo. booy dañoo gëj a yëngal booy tàmmuñu di teg nda li ma audio naan ma kañ ngay ñëw ma ne ko man fu ma jëm Baye Abass de barke yow barke am ku ko bàyyi to offensé réeg mu boy. il a beaucoup de personnes dans ce pays naa def ak coono Baye Abass yow ndomba nga foo ko jëlee booy bay ba nga génn wax ak ñoom de dañoo war a taal réew mi de ci diffamation kese nag waxal sa leader loo xam ni waxu ko booy taal réew mi lañ bëgg de Baye Abass naa def ak coono est-ce que doo audio booy yi nag. déposé naa sama plainte yoon dina am parce que li ñu wax c'est tellement grave que ni man de wax dëgg yàlla bu doon sama sago moom bis bu ñu génnee preuve nag ma xam ne ñu wax dëgg la waaye nag. loolu de mooy ci kaso bi lay dee rek preuve amul de y a pas de preuve Baye Adama Gueye mii de bu dee ay preuve nga koy laaj barke yow mal xuloo jël basar. non ci kaso bi lay dee kii amul preuve kii ngi jéggalu nee na moom da doon kaf rek Baye Adama Gueye nee la plainte wax dëgg yàlla xaaru ko ci woon parce que da doon mbalak wax dëgg yàlla dafa bëggoon nga leeral rek waaw leeral ci ay milliards yoo xam ni xaw ma cher la xaw ma seeraas yow xanaa da ngaa liggéey seeraas yow Baye Abass Fall cher ji lum ci lëfa ngi ci même réew sama nga ñu nekku ci l'affaire de 94 milliards Mamour Diallo am nga jàmma Baye procureur wax dëgg yàlla jot na këyiti 94 milliards yi Baye Mamour Diallo naa def ak coono yow yooyu woogun la kayit yi waraloon 94 milliards de wax dëgg yàlla Baye procureur jot na ca xam naa nga jéem a tay ci rek meew rek boo koy wuy ji bul fàtte saak bi de am nga jàmm ak mat laa bu ndaw ak benn njëganaay sax Baye procureur bëgg na ci ay leeral 94 milliards yi wala moo tax opposants yi man daal opposants yi réew mi jaaxal nañ ma opposant milliardaire wax kese milliardaire nit li diil projet milliardaire la fa gi ci mim réew man xëri sirib kocc bi 4 heures du matin lay xëy te ba tey doonaguma 100 francs d'air barke yow mal xëyam 100 balaak te maa ci gën a naajee xëy nag am na ñuy xëy 3 heures du matin baykat yi te ba tey ñoom it ay fukki dërëm d'air lañ réew mi ñi ñàkkee xëy di ñàkk rek ñi am di noos Baye Mamour Diallo dama leeral loolu 94 milliards yi Baye procureur soxla na de nee na am ngeen réunion am nga jàmm Baye Doudou Ka am nga jàmm kii moom waru woon a daw moom Baye Doudou Ka kii dañoo yàpp nag noo Baye Doudou Ka nag réew nga noo Baye Doudou Ka mi réew na noo kii woon dañoo yàpp sans balaak dañoo yàpp Baye Doudou Ka bu ngeen fàttali ko fan yee ci ginnaaw moom la El Malick Ndiaye xam ngeen ko borom leelu jamaa ba ni woon moom Doudou Ka mooy ki nga xam ne bu masaan jënd ab chariot bu ko masaan jënd mooy chariot yi dem ci aéroport yi ak yenn kii yi pousse-pousse yooyu xam ngeen ko voilà l'histoire de pousse-pousse moom Doudou Ka bu masaan jënd sax pousse-pousse ak fu mu ko jënd ak ku ko mën a moom moo xam civil la moo xam ku ko mën a moom secret défense la koy def xam ngeen secret défense ma ne ko ca mbete matériel état wala matériel armée mu naan secret défense Baye Doudou Ka ci moom laa gis koo xam ne tàngal polo sax bu ko jëndee def ko secret défense waaw def facture bu ko neex nag man tàngal polo 12 millions ci moom laa ko dégg tàngal polo takk gerte caaf 24 milliards Baye Doudou Ka nag yow war na laaj Moussa yari Dakar nag naa def ak coono Baye Doudou Ka ba pare daw génn réew mi nag bi Baye El Malick Ndiaye génnee indi ci ay leeral moom daal di jënti paas ulay ko mu leeral daal di jënti paas génn réew mi dem ba fa ko neex di leeral ay opposant milliardaire man Sénégal rek laa koy gis moom ku doon opposant milliardaire opposant boo xam ne ñoo gën a riche waa parti au pouvoir lii la fa ngi ci nag xalam moo tax loolu yow. en fait jublang bi nga xamante ne moo fi yàgg di nekk loolu moo tax ñu naan leen opposant milliardaire. la fa ngi ci nous allons toucher barke yow mal xuloo jël basar
bàyyi fukk yaay la yaay naa def coono yaay fukk ak ñett fay Thérèse Faye li nga ni may bindee pour comprendre Thérèse Faye au lieu de écrire Thérèse Faye 1 ak 3 laa def voilà ça je vais comprendre parce que le niveau est très bas yaay voyez Thérèse Faye waaye Thérèse Faye nag yow yaay bàyyi sax laa koy wax bàyyi yéen kenn xamul lu ngeen doon seen fit rëy na du ngeen wax dëgg waaw yenn fit rëy yi moom wax dëgg yàlla jigéen moomu ko voilà jigéen day xaw a ragal sax daam lu muy bañ waaye jigéen ñoom chaque jour soo fit daa rëy luy taal am réew rek ngay wax sunu yaay Thérèse Faye yéey na yàb bi ci mbayum 2024 mi ndax mbayum 2024 mi comme budget bi le père de la nation Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko joxe sunu yaay Thérèse Faye xëy daal di indi ay leeral ci mbay mi maanaam moom toppul leen nag lu dul gerte xanaa da ngay yéykatu gerte nga yow yaay booy danga xam ni mbay mi ak li ñuy bay ni mu baree carotte nga fi nawee ngi fi ñebee ngi fi pombiteer nga fi soble nga fi nga bàyyi lépp topp gerte ku bëgg gerte gi nii xanaa da ngay saaf gerte jaay yow Thérèse Faye naa def ak coono sunu yaay Thérèse Faye ñëw na ci gerte gi ci réew mi mbayum ren mi nee na mbay mi dara baaxu ci nee na ci mbayum ren mi laa gisee mbay moo xam ni wax dëgg yàlla mbay mu échec la wut ay nitam nag xëy nañu ko defal ay vidéo daal di wax ci mbay mi maanaam gerte goo xam ne yàlla suñu borom foccalugu ko maanaam gerte gi yàlla defagu ci ay doom mu buddiloo ko ay nit ni leen wan leen ko sénégalais yi voilà gerte gi amul i doom Thérèse Faye yaax loolu yow dama ko dégg rek waa dégg ni yaari gerte gi ren gi baaxul yow ba tey mi ngi taw ba tey yàllaa ngi travaillé ci suuf si lim daan travaillé nga xëy ne gerte gi ren baaxul buddiloo ay nit gerte goo xam ni tóotóor sax defagu ko waaye baykat yi indi nañ ci ay leeral wax dëgg yàlla information baare sax sunu yaay Thérèse Faye yow da ngay yàq liggéey information baare voilà baykat yaay noonu lii lañ ci wax. te baykat. waaw loolu gouvernement bi la wala yàlla la. ah ku joxe jiw bi. non man non. mais ku joxe jiw bi. ah d'accord problème mu jiw la. ku joxe jiw bi. ok. ku joxe jiw bi. ok ñu ngi may seetaan. jiw bee bon kon jiw bee bon. ñu ngi may seetaan Pape te gerte googu lañ doon yaakaar jaayi ko pour dolli ci dund bi. waa Sénégal ñunu neen gis ngeen affaire bi nii gars yi wax naan ay affaire bi nawet bi nañ bàyyi lool doomu aadama bu si nekk lu yàlla wasagal loolu dañ ko xam bu baax a baax affaire di gerte yi ñuy wax nii yëpp wax dëgg yàlla man ànduma si parce que loo xam ne yàlla moo tàmbali ay yëf xàggaleegul ko nit xamu ci dara ñun wax nañ alhamdulilahi rabbi alamin bu baax a baax wax sant nañ yàlla bu baax. La science élevée nii lañ bëgg a politiquer fen di projet vraiment je suis désolé. njàkkare jeex na sëriñ Saaliw Mbàkke di sët si sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki woor sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni sëriñ bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ko am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. Il est smart,
God have mercy upon us. It's